ba ci yi ñu war a jàngee ci kéemaani taw moo di ne bakkaar yu bari ak mooy yàlla gu tasaaroo ak fu nit ñi toll di def naka sudul noonu loolu day waral ñaar te fekk ci taw la ko yàlla di jaarale. benn bi mooy dana waral bekkoor dem ba asamaan si waxtu wuñ ko miine woon muy taw waxtu woowa jot yàlla subhanahu wa taala téye am ndoxam fekk mooy gi ko ay jaamam di mooy ak bakkaar yi ñuy def moo ko waral. waaye léegoo léegi itam contraire bi dana am léeg-léegi yàlla subhanahu wa taala wàcce ndox mu bare mu ñëw di màbbal ay kër di faat ay doomu aadama di faat ay jur fekk bakkaar yu bari moo ko waral. gis ngeen xawmu Aad suñ borom subhanahu wa taala ba mu leen naree alak jékki-jékki rek ñu gis ndox mi ñu gis asamaan si commencé xiin ñu commencé kontaan waaw suñ borom ba muy nekk li surat ahqaaf wadkur axa aadin id anzala al ahqaafu wadkur axa aadin li ci topp yàlla qawmahum bil ahqaaf wa qad xalatu nuzur min bayni yadayhi wa min xalfihi allaa taabudu illa allah inni axaafu alaykum adaaba yawmin azim qaalu ajitana li tafikana an alihatina. gis nga ca fa ma soxla ci laaya ji dëgg mooy fa muy waxee naan tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha lu jiitu loolu sax bañ gisee asamaan si di xiin dañ naan hada mumtiruna waay ñu dee kontaan nañ taw baa ngi ñëw taw baa ngi commencé wàcc Aad mi xam li xew na leen bal huwa mastaajaltum bi lii du taw de du taw bu leen ci bégal de lii taw musiba la riixun fiha adabun alim taw la boo xam ne dafa ànd ak mbugal ngelaw loo xam ne yàlla da koo wàccee pour mbugalee leen ko. kon ndeke taw ñi mën a nekkee xéewal noonu la mën a nekkee safaan. loolu nag yàlla bu ko defee wa ma zalamnaahum walakin kaanu anfusahum yadlimun yàlla moom tooñul kenn ndax wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid yàlla du tooñ ab jaamam. waaye taw mën naa nekk xéewal waaye mën naa nekk itam mbugal. kañ lay nekk xéewal bu fekkee ne jaam ñi ñu ngi topp seen borom di ko jaamu te bañ ko bokkaale ak dara. kañ lay nekk mbugal bu fekkee ne nit ñi ñu ngi def safaan bi. kon doomu aadama yi ñooy décider rek lu ñu def rek suñ borom subhanahu wa taala daal leen ci fekk. loolu bari na ay dalil yi koy wane suñ borom mu ñuy nettali ci nit yonent yàlla Nuux yi mu ne wa laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aama. yàlla yónni na jaamam bu ñuy tuddee yonent yàlla Nuux nee na mu sax ci aw nitam di leen woo ci diine ji yàlla gërëm junne at yu manqué juróom fukk. am na ñu ne juróom fukk yi sax mooy avant ñu koy yónni waaye ba ñoom dañoo lànk weddi maam Nuuxin yàlla subhanahu wa taala daal di wàccee am mbënd mooy inondation boo xam ne dafa ñëw alag leen. te loolu mooy nam ko nettalee ca suuratu Huud nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa wax wa qiila yaa ardu ibla'i maa'aki wa yaa samaa'u aqli'i wa ghiida al-maa'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-juudi. yàlla ne asamaan wàcceel sa ndox suuf génnee li nekkoon ci yow ci ndox. dafa naa ne bu asamaan di taw suuf di génnee ndox moom diggante asamaan ak suuf xaw ma fan la fi nit mën a jaar ndax yàlla ba mu ñuy tëkku ca suuratu Rahmaan li mu waxoon mooy yaa ma'shara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultaan. mbokk yi taw mii nag am na ay teggin yu àndal yoo xam ne jullit war na koo sàmmante. bokk na ci taw àndal bis boo gisee ngelaw li upp bul saaga bul wax lu ñaaw waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nii la jàngal ci xadiisu yaay Aïcha radiyallahu anha suñu yaay Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na def mu ngelaw uppaan ñaan gi la daan wax mooy allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma fiha wa xayra ma ursilta bihi wa a'uudu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilta bihi. yow yàlla maa ngi lay ñaan wépp yiw woo xam ne def nga ko ci ngelaw lii waaye ngelaw lii yépp yiw mu ëmb woo xam ne yaa ko yebal mu ànd ak moom yow yàlla maa ngi la koy ñaan waaye maa ngi lay musal ci ay wépp ay woo xam ne ngelaw lii ànd na ko ëmb na ko wala ay woo xam ne yow yaa ko yebal mu ànd ak moom. ndax ngelaw kat bul fàtte ne jaam la comme jaam yépp yàlla moo koy sant mu def moo koy tere mu bàyyi. su indee aw yiw yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom missionnaire la rek dañ ko yónni rek waaw. ñaareel ba tey suñu yaay Aïcha radiyallahu anha mooy faqiha bu mag boobu jàngal nañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu taw daan wàcc lim daan wax mooy allahumma sayyiban nafia. yow yàlla na nga ko def mu wàcc doon taw boo xam ne bu am njëriñ la. kon loolu lañ cay jëree mooy lañ cay jëriñoo mooy taw mën naa am njëriñ waaye mën naa nekk safaan
waaye loolu lépp day delluwaat te ka ko yebal mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala. ñetteel ba su dee mu ngi dënd sopp nañ yow nga wax lii yow mi nga xam ne yaa dégg dënd bi. ku ñuy tuddee Abdullah ibn Zubayr bokk kenn ci saxaaba yi daan na def su déggaan dënd da daan wax naan subhaana alladi yusabbihu bi raadi subhaana alladi yusabbihu raadu bi hamdihi wal malaikatu min xiifati yéemu naa ci yàlla mi nga xam ne malaaka yi ñooy sàbbal di ko sant waaye it yéemu naa ci yàlla mi nga xam ne malaaka yi ak doole ji leen yàlla jox yépp ñoom dañoo ragal suñu borom subhanahu wa taala. ñeenteel ba jamono ji muy taw sopp nañ yow nit ki nga taxaw def ñaar yi soo ko mënee léegoo léeg nga génn ci taw bi soo mënee dindi sa mbagg mi nii sa épaule bi taw bi di ci wàcc loolu yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko daan def di ko barkeeloo ci ndoxum taw mi boo waxee mu ne ndaw la loo xam ne yàlla subhanahu wa taala da koo yebal mu jógee ci moom mu di barkeeloo ci ndox moom yi. ñaareel ba ci yi nga xam ne it nit ñi mën na koo def mooy di ñaan ci jamonoy taw bokk na ci waxtu nangu ñaan mooy suy taw loolu ku ko xamuloon nga xam ko bis ni ki tey soo amee say aajo say projet say soxla jamono bi muy taw tàllalay say loxo nga ñaan sa borom jalla wa ala taw ci jamono yi nangu ñaan. juróomeel ba suy taw bokk na ci li sunna jàngale mbooloo mu dajee ci jàkka rawatina waxtu tisbaar ak takkusaan dagan na sharia may na leen ñu def li ñuy tuddee jamoo taqdim ñëw nañ ci waxtu tisbaar ci jàkka ga mais gis nañ ne asamaan si mu ngi taw leeragul suñ julee tisbaar ba pare bokk na ci fiqhu imam mooy mu recenser mbooloo mi sensibiliser leen ñu julli tisbaar sëlmal julliwaat takkusaan ngir ragal na buñ delluwaatee ci kër yi taw bi mën na leen fàttee wala ngelaw li ba duñ mën a dajeewaat ci jàkka ji li ki doon itam waxtu timis bi jotee loolu nag imaam moo koy nattale su jiitee nit ñi jiite mbooloo mi gis ne kat nit ñi fañ dëkk sori na sori goo xam ne diggante bi mën na fee taw ba duñ mën a julli si waat ci jàkka ji gee suñ jullee timis ba sëlmal ñu liqaam julli gee boole loolu ci yombaluk lislaam mbokk jullit yi taw bi su demee ba ëpp ba di taw rek të taxaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ñaan gi ñaan ko xaw a gudd la waaye ku dem ci téere bu mel ne Hisnu Muslim di nga ko fa fekk muy ñaan koo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam da ko daan ñaan mooy allahumma xawaalayna la alayna fa kashatil madin allahumma xawaalayna la alayna mooy yow yàlla taw bii nga xam ne mi ngi ñuy sonal di bari bay suuxal suñ kër yi wala di ko màbbal yàlla na nga ko jël wëlbati ko mu dem ca àll ba te bañ a ñëw ci kër yi di sonal nit ñaan bu gàtt la allahumma xawaalayna laa alayna su taw bi demee ba bari juróom-ñaareel ba su taw bi wàccee ba pare jaadu na ci jullit bi mu wax lii ci làmmiñam waaye fas ko ci ab xolam loolu ci xadis la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko jàngal saxaaba yi ci jamonoy Xudaybiya ba muy ànd ak ñoom ci xare Xudaybiya dañoo xëy suba mu taw yonent bi alayhi salaatu wasalaam xadis bu gudd a gudd la mu jàngal saxaaba yi ne leen fekk booba ñoom lañ daan wax sax mooy tawal nañ ñu ci biddewu nangam ak man nangam yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg leen a jàngal tawxiid génnee ci ñoom bokkaale ne leen bu leen waxati ne biddew sàngam ak biddew sàngam moo ñu tawal waaye dee leen wax ne mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi ci yërmande yàlla ak ngëneelam ci la ñu yàlla tawalee ci la yàlla wàccee taw bi ndax kat du gor du gore yàlla wàccee ab tawam ba noppi nga ko di ko askanalee ma sàmm wala ma dem yaakaar naa yow borom kër gi rek soo dajale woon sa njaboot fàggu lu lew añ jot wala reer wala ndékki nga génnee sa dépense ci sa poche jox soxna yi ñu togg teg añ bi nit ñi añ ba suur kenn ci sa njaboot wala say doom raay ab biiram naan ba màndi géex ne jërëjëf ak bàyyi diw bàyyi la fi yow mu joxe dépense ba watu léegi tey nga jël yàlla kon nag la yàlla waxoon ci alquran ne astafal banaati ala al banin maa lakum kayfa taxkumuun lu tax du ngeen maandu loo xam ne bëggu leen ku leen ko def kon bu leen ko defal yàlla subhanahu wa taala kon bu tawee ba noppi li sunna jàngale mooy mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi yàlla tawaloo nañ ci ngëneeli yàlla ak yërmandeem suy taw ma ne allahuma sayiban nafia
suy ngelaw allahumma inni asaluka xayra hadihi rih wa xayra ma fiha wa xayra ma ursiltu bihi wa audu bika min charri hadihi rih wa charri ma fiha wa charri ma ursiltu bihi اللهم أغثنا غيثا مغيثا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا غدقا واجعل ما أنزلت لنا قوة وبلاغا إلى حين اللهم صيبا نافعا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة ملك ak xeeti rab ngay gis yoo xam ne nii su nawet amul doo leen gis waaw li ñu tuddee ay jaalaali ay arbis yoo xam ne yi nga xam ak yi nga xamul xeeti gunóor yi rek gunóor yi boo xoolee guddi gi tey boo nawet bi jotee buñ taalee lamp yi boo xoolee gunóor yi ñaata façon gunóor ngay gis yoo xam ne ñooy naaw avant muy taw ñooñu anañu fan lañ nekkoon kon yàlla subhanahu wa taala nee na li nuxyiya bihi baldatan mayta wa nusqiyahu mimma xalaqna an'aman wa anasiya kathira kon taw xéewal gu rëy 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 moo ci nekk ñaareel ba taw jeexit la juy wane ne yàlla subhanahu wa taala dafa yërëm mbindeef yi waaye dafa yërëm ñi dëkk ci dëkk yi moo ngay wax ca suratu shura ne wa huwa alladi yunazzilu algaytha min baadi ma qanatu yàlla mooy ki wàccee taw bi jëlee ko ci niir yi gannaaw boo xamee ne nit ñi dañuy dem ba naago ba ñàkk yaakaar waaye nee na wa yansuru rahmatahu yàlla daal di tasaare yërmandeem kon taw ni gën a bari en général yërmande la mën naa nekk nag safaanu yërmande fekk nit ñee ko waral waaye li gën a bari taw bi cosaanam yërmande la wa yansur rahmatahu gis nga lim ci teg ma ne wa huwa alwaliyul hamid yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy ki ñi sant waaye mooy ki nga xam ne moo méngoo mbiri jaam ñi yëpp moo waxaat ne fandur xool ak settantal ak jàng ak settantal fandur ila athari rahmatillah xoolal jeexitalu yërmande yàlla subhanahu wa taala kayfa yuxyi al arda baada mawtiha naka la yàlla di dundalee suuf si gannaaw boo xamee ne suuf si dafa demoon ba dee lu bari looy gis tey bu nawet bi ñëwee avant nawet bi di ñëw doo ko gis ñetteel ba moo di ne suuf si yàlla di dundal gannaaw boo xamee ne noor bi nekkoon na fi lu yàgg lu war a mat 9 mois yoo xam ne suuf si asamaan si tawul en tout cas ci ñun gox yi ñu dëkkee am na réew yoo xam ne nag nawet bi danay ëpp 3 mois loolu ci yàlla la neex am na réew fii ci Sénégal ci boppam am na dëkk yoo xam ne côté Kédougou Casamance ak yi ko néew dëkk yooyu day taw lu ëpp sax 4 mois léeg-léeg sax mu taw lu mat 5 mois ba ay Guinée côté yooyu waaye fii ñu dëkkee ñun ci Sénégal li gën a siiw mooy nawet bi du weesu 2 weer li des ci at mi yëpp muy 9 mois yëpp noor lay doon waaye yàlla subhanahu wa taala li muy toog juróom-ñeenti weer yoo xam ne du taw mu jékki-jékki commencé wàcceewaat taw bi nga gis suuf si nga xam ne dafa funa xóon ngelaw li bi ko ëppoon muy poussière di naaw nga jékki-jékki suuf si yëpp daal di verte waat loolu borom bi subhanahu wa taala nee na defu ko par hasard waaye da koo def pour yow doomu aadama bi nga xam ne nii ngay dundee ci kaw suuf nii da ngaa mel ni nawet doomu aadama ci boppam dafa mel ni nawet moo tax buy doog a judd nu muy mel gis nga gàncax gi suy doog a judd dañ naan gàncax gi mu ngi puso lu tuuti lay doon loo xam ne doo ko mën a gis ak sa bët muy màgg di màgg nga jékki-jékki gis jur gi commencé man di ko lekk nga jékki-jékki day dem ba gàncax gi day màgg ba yegg ci jur gi bu koy lekk sax day téen di yëkkati ay boppam nga gis nag yi bu ñuy lekk dañuy yëkkati seen bopp doomu aadama noonu la mel day lekk lu tuuti di doog a judd yàlla subhanahu wa taala nekk bébé bu tooy xeb ñu di ko couche toog sax du ko man dem ba ci yàgg mu commencé jàng toog dem ba ci yàgg ñu commencé di ko tette muy dox dem ba ci yàgg mu nekk xale boo xam ne ñu ne am na juróom-ñaari at dugg na école ma ngay jàng am na certificat am na BFEM am na bac dem na université am na licence master 1 master 2 doctorat léegi nag màgget na ma nga bijaaw wextal ma ngay dox di sukkandiku ci kaan gàncax gi noonu la mel c'est la même chose amul benn différence maanaam yàlla ni mi nawet bi daf lay jox exemple ci dund doomu aadama ak fan lay mujj yow doomu aadama sa cosaan ak fan ngay mujj ëllëg nawet bi boo ko xoolee film dafa mel ni film la bu lay jàngal yow doomu aadama sa dund gi léeg-léeg nga nekk sa digg waxambaane am doole ñu naan waa ji kay ni mu ponkalee hé diw ak a ceene nangam ngay xëy benn bi sa booy dox kaan nga yor bant di ci sukkandiku nes tuuti ñu ne ana ñu ne ndeysaan dee na yàlla na ko yàlla yërëm ñu jël suul
kon nawet bi ci boppam yàlla dafa mel ni film la bu la yàlla tegal bu lay wan yow doomu aadama sa dund fi nga tàmbalee ak fi ngay mujj amul benn différence noonu la ko waxee ci alquran xoolal laay ji lu ko gën a yéem suñ borom subhanahu wa taala nee na wa taral arda hamidatan da ngay gis suuf si mu wow comme ci jamono yo noonu fa ida anzalna ñun yàlla bu ñu wàccee ci kaw suuf si maa an ndox nee na ihtazat suuf si day jékki-jékki rek yëngatu lu yëngatu boobu nag du doon yëngatu boo xam ne dañ koy dégg mu mel ni tremblement de terre wala yooyu déedéet yëngatu boo xam ne li koy yëngal mooy gàncax gi pour mu mën a génn fa ida anzalna alayha al maa ihtazat wa rabat nee na nga gis gàncax gi commencé màgg wa anbatat mu commencé di sax waaw min kulli zawjin bahij nee na da ngay